c'est pas les marabouts. ay ca mbokk yi moo ngi noonu xew-xew bu rëy ñi ko amal di union takk ndeer bànqaas ñu gën leen a xam ci UTB équipe bu mag boobu ca Kër Massar ñoom ñooy amal li nga xamante ni moom mooy dîner de gala ñu fas yéene koo amal le samedi 2 août 2025 fële nga xamante ni moom mooy ca Kousna fas yéene ci ànd ak ki nga xamante ni moom la woykat bi nga xamante ni moom la xale yi Sénégal yi bëgg bu wootee mu neex bu tëggee mu neex bu wayee mu ñëpp kontaan kooku mooy Bastion ànd ak équipe bu mag bii nga xamante ni moom mooy UTB kon nag képp koo xamante ne bëgg ngaa ñëw ci boobu événement mën ngaa jënd ci billet yi nga xamante ne commencé nañ koo jaay à partir de 5000 am nay billet yi nga xamante ne itam ñu ngi koy jaayee 10 000 am na yoo xamante ne ñu ngi koy jaayee 25000 la ci gën a neex nag moom mooy billet VIP yi ñu ngi koy jaayee 35000 képp koo xamante ne bëgg ngaa am ci billet yooyu da ngay woote ci numéro yi 78 543 84 54 78 543 84 54 wala 76 459 31 95 76 459 31 95 kon nag gars yi UTB ak Bastion c'est pas les marabouts.